ministre de l'intérieur moom dafa fas yéene jëlee ñi nga xamante ne ñoo di ay njabootam di les forces de défense et de sécurité ci biir ci biir arène bi jusqu'à nouvel ordre parce que jàpp nañ ne lamb yi bu amee gàtt-gàtt dina am ñoo xamante ne dinañ ci benn dina ci ñàkk nit dina ci ñàkk bakkanam wa ilaa bu ci nit ñàkkul bakkanam it seetlu nañ ne maanaam agression yi dafa bari maanaam dañu seetlu ne lamb ji à chaque fois su amee ba jeex rek agression bi daf ci nekk loo xamante ne lu baree bari la ñii yenn mbedd yi nga xamante ne nii ñi war a ànd ak mbër yi wala ñu àndoon ak mbër yi bu ñuy ñibbi mbedd yooyu ci bari nit ñi toog ñi nga xam ne ñoo dëkk ci mbedd yooyu dañuy tëj seen i place ñi tëj seen i boutique ñenn duñu ñemee doxi seen i soxla parce que ku ci génn gaay nañ la agressé mu nekk nag phénomène boo xamante ne gis nañ ne làmb suñu sport national la moom la ñu am mais gis nañ ne ay match de football du demee noonu mais à chaque fois bu amee làmb rek dañ gis ne agression yi daf ciy bari pourquoi li nga xam ne moom mooy sunu sport di làmb nga xam ne sunu culture la ci la ñuy gën a nemmeeku cas d'agression yi que ci ay match de football gis nañ ne à chaque fois bu jeexee gis da nga gis ay images yoo xam ne nit ñi dañ koy gis récemment ñu ngi gisoon benn làmb boo xamante ne ni ñu ngi koy wone ñu gis benn boy boo xam ne mu ngi yor jaasi di ko daas ci kaw tali bi boot benn saak image boobu ñu bari am nañ ko mu nekk image boo xam ne bu viral la loolu li muy tegtale rek ne maanaam sécurité bi nga xamante ne war na des na parce que fi mu toll nii mënuñu toog ba période boo xamante ne à chaque fois bu làmb di am mboolem foo xamante ne fa la mbëri war a jaar wala fu ñuy jaar pour wëññeeku nit ñi dañuy am jafe-jafe pour génn wala nit ñi duñ ñemee toog seen buntu kër yi wala mbedd moomu képp koo xam ne nii jaar nga fa bu gaa yi dajeeg yow daañu la agressé la nga am ñu jël ko soo jéemee fipp wante ak yow ñu jël sa bakkan Fatou Babacar Diagne di ndaw moomu nag bokk na ci li nga xamante ne li gën a tax nag xam naa ministre de l'intérieur wax ne lii moom c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase ba tax na mu ne les forces de défense et de sécurité dañ leen di retirer ci làmb ji jusqu'à nouvel ordre